ñaata ñoo naan gëm nañ yàlla Sénégal ñu ne 95% voire même plus ay jullit mais du loolu tey yaa ngi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow rek laay jaamu yow rek la ñuy jaamu te ci yow rek la ñuy sukkandiku waaye boo amee problème nag fii bàyyi yàlla ana sa julli waaye da ngay takk téere subhanallah te ku takk téere yàlla mere na la yaa ngi dem ci seetkat gisaanekat yaa ngi dem ci sànnikatu petaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo demee ci gisaanekat wala seetkat xamal ni boo jullee 40 jours yàlla soxlawu ko te nag bu la waxee nga gëm nekk ci loo jullit kon ñaata ci Sénégal tey ñooy dem ci ay gisaanekat ci ñaata télé ñaata rajo ñoo koy publicité ñaata ñooy invité ay buxaabakat ay seetkat ci télé yow mii di invité préparer sa taxawaay yow sa borom préparer bés pénc préparer sa bàmmeel kon nañu ragal yàlla ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nañu yàlla rek doy bul takk téere bul dem ci gisaanekat bul invité gisaanekat bul def publicité loolu ndax yàlla dana rëbb na la malaaka yi rëbb nañ la te yonent bi rëbb na la sallallahu alayhi wa sallam